Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay بفضل أخيار الأخيار والصلاة والسلام على سيد النبراس أفضل النبي ورسول بلا شقاق ولا وسواس وعلى آله وصحابته القادة الأجياس ورضي الله عن سيدنا وسندنا الشيخ الأكبر والكبرية الأحمر شيخنا أحمد بن محمد تجاني زمز الهدى ملجأ الأنهام ورضي الله عن سيدنا وسندنا الشيخ الأكبر شيخ سيد العجم بن علي ومن اسمه الخليفة الأكبر في طائفة الحمرية ذو المنارين قادمة الحضرية مولاي الشيخ محمود البشير عمر نو أطال الله عمره وحيده ونصره وبقاه فينا مدة طويلة ماسعة البدن وكل من قال آمين mbokki julit yi fi daje mbokki taalibi gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmaaneel yàlla bum dañ mukk di wàcc Cheikhna Ahmad bin Muhammad Tijaani radiyallahu taala anhu di ñaanit ngërmaaneel yàlla bum dañ mukk di wàcc ci suñu wasila di sunu sëriñ di Cheikh Sidi El Hadji Omar Ibn Ali mbokk yi ñëw nañ fi ci ndigalu xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir Omar Ndaw ñu bokk wax mu yàgg fi lool taam jàmm moom ak mboolem njaboot ak Sidi El Hadji Omar Ndaw mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell nuyoo boo xam ne suñ borom moo ko tànn jox ko xeet bi nga xam ne moo ko gënal ci xeetam yépp muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbooloo mi fi dajee yépp di nuyu waa dëkk bi di jiital suñu nuyoo imaamu dëkk bi dëkk soofu nuyoo imaam nuyu nga képp kuy julit ci bi dëkk ba di nuyu borom dëkk yi soofu nuyoo borom dëkk nuyu nga képp koo xam ne rek mu ngi yeewoo ci dëkk ba kon daal ci gàttal ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di xaasal nuyoo hit daayira bi nga xam ne fa tabaarakallaahu ñoo sos lii nekk daayira boo xam ne ñu ngi xaaju ci kër Cheikh Sidi El Hadji Omar Ibn Ali ñoom it ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bis bii nga xam ne dañ koo tànn jagleel ko Seydil Wujoodi wa alimul suhoodi sallallahu alayhi wa sallam daayira boobu ñu leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla dëgëral leen may leen jàmm te dolli leen xiwal barke Sidi El Hadji Omar ndax lu mel nii ku ko programme ci dëkk waxuma la dëkk ba dimbale nga gox ba yépp kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen beral nuyoo di leen jottalil nuyoo xalifa ba ak mboolem njabootu Sidi El Hadji Omar Ndaw di nuyu borom xam-xam yi toog ci jotaay bi
rawatina njaboot ak Seydi El Hadji Omar Ndaw gi bokk ak ñun jotaay di jox kenn ci ñoom nuyoo bi mu matal ñoom ñëpp di Cheikh Ibrahima ibnu Seydil Muntaxa sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci guddi gi ndax li may faral di wax su yàlla dogalee ngeen toog ci jotaay yu mel nii jotaay ba mat na la waa jotaay ba bëgg jotaay bi mat na ndax ku toog ak njabootu Seydi El Hadji Omar ci jotaay bu mel nii leneen loo cay sàkku dafa am lu la dese waaye yaakaar naa lépp mën na sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaara di nuyu sa rakk yi toog ci jotaay bi yëpp di nuyu Baye ni nga ak mboolem ñi mu àndal bàyyi ko kër Serigne Fana moom it fa tabarakallahu dégg nañ waxam ndax lu ko jar rek ko jar ndax kiñ tuddee bis bii moo ko moom ndax nit la woon koo xam ne lépp daf ko jeexaloon ci Seydi El Hadji Omar fa tabarakallahu li ngeen wax ci moom mënu ñooy weesu li ngeen wax ndax ku ko xamoon lëggéey nga ko xamee ci àll bi laa ko xamee man te bañ koy xam ci jëmm xam nañ ne du ndaw mag la woon te cofeel ak xam ci toppoon mooy kan moo ko daan di jàll li gën a bon ci nit mooy rëy alaaji man na ku ànd ak moom rëy dañ na mën nañ lay wax est kay waaye dara dootul ne ci yow man maa ko wax képp ku ànd ak moom rëy mën nañ lay wax est kay waaye dara xamatoo ko balaaji maamu dafa àndoon ak moom te yàlla tax lu mu diis bu gisee koo xam ne ndaw la sant balaaji maamu diisitul mas naa ñëw kër sëriñ ànd ak sama mag garab ba ñëwee mu yëkkati hadiya jox kooku sax loolu yóbbuwutoon ko fa lim ci teg mooy dëj lañ ko fa yónnee woon waaye dafa yëkkati hadiya jox na ko bëgg naa nga ñaanal ma fu ma gis ku sant ndaw ma xam lu ma ko jox tey su ma ko xamut danaa ko kafal danaa ko reyal ba nu gi si ba mu génn su ma fàttiwut ba mu koy wax mbay mi ne foog naa mu foon nga xam ne loolu rëy la mu ne yéen seen mer lu mat a daw la ndax ku leen mere dootul jag loolu moo ko wax ma dégg ko nga xam ne kooku kam toppoon xam na mooy kam kon bis bi suñ ko ko jegalee dafa war ñi ko jegale faam luñ bëgg nit nag soo ko joxee lam yelloo yow ma ko jox nit ñi dañ la xoolaat kon yéen daay bi def ngeen du leen war ki ngeen ko jox nit la woon koo xam ne dafa jeexaloon lépp ci Seydi El Hadji Omar Ndaw te nag nit mënta topp kabir boobu El Hadji Omar nag loolu mënta nag di nuyu it Babacar Dramé Oustaz moom it fa tabarakallahu dégg nañ kàddoom yi comme ni ko Seydi Ibrahima waxee di nuyu daam ya waqit na yàlla dëgëral baat bi te may la jàmm yaara bi di nuyu it Mor Sakho moom it fa tabarakallahu nit la koo xam ne ku xam ci cofeel la ci ñun te nit it nag li olof wax ku nekk la nga nàmp rek ngay gàll di nuyu Basirou Touré tàggkatu yonent bi salaay salaam fuñ ko sàjjee rek soo demee fekk ko fa yàlla nga tagg yonent bi yow al xiyaam yonent bi nag ku ko tagg ci àddina xëlëg da nga ko tagg loolu moom na nga ko xam bu baax a baax di nuyu jigéen ñi góor ñi baax nañ lool waaye jigéen ñi kenn gënu leen nag bu ñu leppee nag jigéen ñi ñooñu njëkk ci lépp tant boo dem ñoo bay xëpp ñooy dàq maye ñooy gën a sol bu baax ñooy gën a mën a motu si du dëgg sëñ bi kon nag góor ñi yéen ci fondu ngeen ne na tasaaroo nag li may wax ma ne na tasaaroo
jigéen ñi leen gën fuuf ci côté boobu tant boo dem ñoo fa yëpp ñoo leen a dàq maye ñoo leen a gën a rafet solu benn góor goo gis mu def otes ci gàmm yi gisuma ko 24 ba léegi ñu ngi fanaan ci gàmm yi du dëkk suñ baat yi benn baaxutut moo saa fekk nga ñu yaakaar naa fële nañ ci maamu ndëre caare boo kër baabu góole fu ne toj nañ ko waaye foo dem jigéen ñee otes doo gis benn góor gu otes du dëkk te buñ demee ci codice bi génne xaalis teg ci daayira yi dañuy wax ne nañ jox na jigéen ñi génne 1000 francs góor ñi 2000 góor ñaa joxe 2000 sëriñ bi duñ mat fukk jigéen ñëpp ay teg li ngeen jur yàlla barke waaye nag jigéen nag yàlla daf ko jox adresse bu rëy ci islam diine ji jigéen a ko njëkk a gëm muy soxna Xadijatu keroog ba Jibril ñëwalee Muhammad ca xaarul Xiraa njatt ko defloo ko lam ko defloo yonente bi ba mu ne foy Xadijatu lu wutali ñaanali ko ndimbal ndax xam ne boobu kenn ku ko mën a dalal ba mu dal man taam ku dul Xadijatu ndax lam gis ku ko gis te tesewoo kenn ku la mën a dimbale sa rees bi mën naa tooñ nga dee waaye yàlla xam ne lu mu nam ma ci moom pour yónni ko jànkuwante gam jànkuwante foofu Xadijatu la njëkk a daje bu déggee palaat bi yëngu sax yonent bi daay tafu na ko samiloo nii sànq ma Xadijatu xam ne lii du mbir mu fukki musóoram bi ba xam malaaka moo koy dikkalam déet yonent bi gisatul la mooy gis ka ko defaloon ca ba ko risaala ñëwalee jigéen la ki njëkk a dee ci diinam ji jigéen la ñu koy wax Sumayatu soxna la woon ci ki ñuy wax Yaasir moo juróon Xamaat yonent bi daan wax ne muñ leen yéen kër Yaasir seen dëkkuwaay ëllëg aljana la Sumayatu moomu ki gën a bon gën a bañ yonent bi muy Abu Jahlin moo ko rey naan ko weddil saxalal lahat ak seen xaram yu bon yooyu seen tur ya nu mu tudd di sax ak xusaa bu bon ma xamal ne dañ jël ay poto rek tabax ko defal ko ay nopp yu kotomu firil ko ay bët defal ko ay calag mu mel ni karolaam ñu ne mooy laat ak usaa ñu ne ko gëm ko te weddi yàlla su ma ya bañ ñu tëral ko jër ñaari loxo ya daaj côté bi jël beneen bi daaj côté bi yaawi tànk yi daaj côté bi mu jël li ñuy xeej ñëw jam ko ci pëyam bi la ko ñam ci kanamam mu xaaju ba dee moo njëkk a dee ci islam kon dañuy islam jigéen da ci war a am cër taar bi seen taar la taar bi seen taar la tant bi kenn wuru la ci jiitu kon nag gàmmu goo dem ñu xotti otage dàq fay maye gën a mën a sañse tant yi yal ngeen cee njëriñ loolu lay ñàkk ñu ngi nuyu ñëpp daa leen xaasal ñoo dàq may soo jógee rek xam ko daa leen maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di sant yàlla ci kàddu yi fi jaar sëñ Ibrahima ñëwoon nañ fi ñëwaat fi daaw ngeen ne feebar tax defu leen ko ana feebar bi ñu ngi fi ba léegi waaye sëñ bi daal moo daal dee na plané si daal ñu ma doon tant la du dëkk feebar banque ba léegi feebar ba yàlla bindee xaj na ba léegi feebar a ngay xam te bi caaxaan yooyu bu mu leen gaarati kono romb na fii day plané ñu ñëwoon fii bañ fay ñëw melum nii defee wuñ ko sax fii gannaaw kër ga lañ ko defee woon xaw ban gannaaw kër la woon si su ma jumul wala
ok ngeen am fit nag ba ndi ko fii li ko fi indi El Hadj Omar Ndaw la waxoon naa la téere bi fu ñu ko jàng jàngat ko fa su nee li ngeen di wax mu ngi ci yéen su ngeen soppeeku ñu baax waxuma leen ngeen ne jumaa ji bëgg nañ ko man leen su ngeen da wax su ngeen jëmee gàmmu gi jumaa ji dana mat bala ñu fee ñëwaat jumaa ko ñaan El Hadj Omar Ndaw ngeen ne courant man leen nañ ne fii ñetti at ba ñeenti at lu yam ci dëkk yi dana fi am du man El Hadj Omar Ndaw jubta bi masalatin qubayla dawatina maa ataya sama am na téere bi ñaar lum ci xemem bu dara tax mu ñaan ko déedéet yàlla daf ko jox laata muy bindi ba mu ne alhamdulilahi si tafdili yàllaahu bay bi ci topp mu an ko El Hadj Omar Ndaw wax ma maa ci topp noonu la bindee wàq téere boo xam ne moo koy bind yonente bi fa toog Cheikh Tidiane toog xulafaaw arbaa yi toog ban téere la ku fëgg sa dënn sama téere moo koy bind yonente baa yi toog boo ko waxee balaay ba set nga dee xalaay ma ne wax na ko nee nañu wàq ba mu koy bindi rajo bi defar ko mu ko ceeg ji Séddaay ma ne la wàq ba mu koy bindi ceeg ji sonal nañu lool mu ne wàq ba mu koy bindi su ma jëlee xalima gi sama ci daagi su ma wisee ndeyjoor mu dal Rasulullah su ma wisee càmmooy mu dal Abou Bakrin am na ñu ne mu dal Cheikh Tidiane la wax su ma wisee ci digg bi mu dal xulafaaw arbaa yi mu am kersi ci loolu na utal leen ma xalima tubaab bi mooy keriyon mu mottale ko dégg naa soo bàyyi mu ne toog na ci roon géejaat gi moom Sidi Hadji Omar di bindi len na ci turu yàlla yi ci yewaaxit bindi ba ci biit asamaan si mu ngi taw sëñ bi di bindi këyit gi tooyut ba dën na fekk ko fa dal di fàq benn bànqaas ca géejaan gi sànni ko fële sëñ bi yëgu ne asamaan saa ngi taw yëgu ne dënn dal na ci garab garab ga ba léegi mu ngi fa sëñ bi loolu lu yéeme la xam nga ni sabab loolu dara mënta yàqu wala dara mën a yàq te El Hadj Omar Ndaw xamul mënta ne kenn du moom li Babacar wax du dof xam nga moom li Mbaye Bassine wax fi gaa yam rek la teg na ko da dem rek dajewut ak kenn Sénégal li mel nga ñëw ne cëpp kenn ñi mu ta wax ne kii maa ko jox li maa ne El Hadj Omar Ndaw rek la kii ku ñu fi naan est-ce que buñ làqoo ñaar ñett dañ la wax kii ci ron kii la sukk mu sàkku El Hadj Omar Ndaw yonente bee ko sax rasaqana allahu mulaqata nabi bi joodihi wa fadlihi mustawi bi fi kulli lasati min allasati kullu halati min alati nee na yàlla moo ma wasagal waxul ne yàlla nga ma wasagal na ma la wax ma daje yonente bi bi joodihi mbaa yàlla rek ci la daje rasulullah dara réeratut ko kon téere bii ñuy jàng ci dëkk bi waxuma la ku fi teew waaye dëkk bi dañ raw nañ dem nag ba ci kanam ñu xam dañ xam lan mooy njëriñu borom téere bi ak lan mooy njëriñu téere bi sëriñ bi dañu tànt ngir yonent bi moo gën ci lu yàlla bindi sallallahu alayhi wa sallam samaam Seydi El Hadji Omar Ndaw ku ko gën a xam yonent bi yàlla bindu ndax moo wax ne xam naa yàlla ni ko borom xam-xamee xamee gëm ko tëri réew loolu wax la bu nekk ci biir wax ju xóot la waaye xam naa yonent bi ni ma xamee sama ndey ak sama baay wala ma gën a xam yonent bi ci sama ndey ak sama baay kooku lu mu ñu wax ci yonent bi dëgg la te keroog dañ toog sëñ bi barki démb mu ne El Hadj Omar Ndaw tolloon na foo xam ne xamaloon nañ ko asan ba may wax ba mu koy wax taayir bi mu fa yaakaar naa màkk yu yànq mu ne tolloon na foo xam ne xamaloon nañ ko ba yàlla tegee ruu yëpp tolloon na foo xam ne ci yàlla uññil na ko mboolem kiiraay xamaloon ko la nga xam ne nëppoon nañ ko ba yàlla bi ne ruu yëpp xamalu ko jëmm yi
mu ne loolu moo tax sëriñ bi am fit naan xabir hubay rek mahmudan wa taatu xablal xalaayiq ku ñëwee wax loolu du dee na lay sa nabi yow na kul law moo si chiri amale alami loolu xam jotul fa mu ne yàlla xamal ma mahmud xam lan yonent bi nu doon toppee yàlla te njëkk te ñun xamaguñ yonent bi yàlla bi ni na leeram juróom benn téeméeri junne ci ay at ak ñaar fukki junne ak ñeenti junne ci ay at te yàlla bindu ko dara tey yàlla bindu ko xaras bindu ko asamaaw bindu ko kursiyu bindu ko dara leer gi ne foofu nag da sàppal yàlla jaar ci fukki jaab ak ñaar jaar ci fukki booru alaay ma na ko hijaab ya lam doon xaar lam la doon taggee nam la doon jaamoo xamal ma ko man si daa joxe noonu ñu ko lañ dajewuñ koo xam ne fa amee pant da wër ñu koy giddi kiñ daje yonent bi la daje mu ne ko mu ngi nii mu xam lépp ko mooy si daa joxe noonu yonent bi lañ tàntal ki tàntal nag ki nga tàntal la tax nga tàntal ko mooy coxe koo bëgg doo ko tàntal ku bëgg dugg safara ci yéen kenn kon bëgg yonent bi soo ko defee rëcc ci safara kon ki ko tàntal mën nañoo wax ne rëcc na ci safara soo maam ne mu jiyatil abdil min al niiraani saariqatul xili ilal jinaani nee na ki bëgg a mucc ci safara bëggal seydi wujoodi nee na bëgg ko sax waajibatun fardun alal hayyaani wa shubdatul islaami maal imaani waajib la bëgg rasulullah dafa war mu ne alal hayyaani ci jëmm yi ni la julli waree génn asaka war la ci nga am ko xaj nga war la ci nga am ko nga gëm baati seede ni mu la waree noonu nga war a bëggee rasulullah nee na wa subatul iman li gën a foor ci ngëm yàlla li gën a foor ci islam ak ngëm mooy bëgg rasulullah kenn du si daa jamono kon yéen da ngeen bëgg yonente bi ngir tàntal yonente bi kon ñu barkelu ci Muhammad ndax gars yi xam naa sonn nañ fan yii yëpp yéen a ngeen toj fu ne toj ngeen ko waaw rajo rek fii na tas sëñ bi akay maa kii foo dal rek ñu barkelu ci bu la neexee nga dal tasjidu maaba su la neexee nga dal yawaaqitu shahada ñu barkelu ci téere si daal ma ndaw gi bànneexal suñu xol ci seydil qawmi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax moom ngeen tàntal bëgg yonente bi dafa war ndax borom usul daf ne fa waajibun fi fi'lihi sawaabu murattabun tarkul hiqaab war a xam lu lox nee na lu war soo ko jëfee fekk fa yool li war soo ko bayee fekk ci mbugal kon yonente bi ku ko bañ safara nga jëm loolu amul benn dugg ci moom. munjiyatul abdi minan niiraani. cay. saa'iqatul xilli ilal jinaani. saafiyatul quluubi wal arwaa'i. mal maqaamaati maal ahmaali. tuhabbibul abda ilal kariimi. muqarriban fi hubbil aziimi. soo maam ne fi ubbi munawwahu idil maratibu fi tajtamiu bëgg yonent bi salaay salaam Seydi El Hadji Mandaw nee na muxlisatul tahaati wal arkaani tuwaasilal hibbi ila rahmaani nee na bëgg yonent bi day tax li ngay toppee yàlla mu sell wal askaari day tax sa askar sell tuwasilul ibba ilal xafaari mu ne ba tey bëgg yonent bi tuwasilu dana jotele al ibba jaam bi dana jotele jaam bi ilal xafaari jëmale na ci yàlla munjiyatul abdi minan niiraani mu ne tuwasilu dana jotele al ibba soppi bi ilal xafaari mu jëm ci jégalaa kon bi ta moo yàlla munjiyatul abdi minan niiraani saa'iqatul xilli ilal jinaani nee na koo xam ne da nga bëgg a mucc ci safara munjiyatul abdi musal ak jaam bi minan niiraani ci xeeti safara yi safara du benn
haawiya xam na saqar xam naar xam jahannama xam moo gën a tàng na waaw dem si yàlla musul xaw ma ne siraat ci kaw jahannama lay ko teg jahannama dafa xóot rek xamu ne mu kaay te ay doj rek ngay jot noo gën a dem rek muy gën di tàgg bëgg nañ yonent bi rek saa'iqatul xilli ilal jinaani mu ne bëgg yonent bi saa'iqatul xilli dana màng jaam bi ilal jinaan jëmale ci àddina yi màkkiw dama bëgg nga dal ci tasjidul maaba wala yaqidu saada sama nee na fa haqqaqa haqqal haqqi wal haqqu haqqu wala haqqa fi haqqin yahiqquka haqqi kiñ bëgg màggal moo yonent bi soo maam daf ne kulal makaarimi min siwaaka aariyatun amal muhiru fa anta maliku sani wa anta ya min asra'i fi qadarin wa anta atyabu min miski wa ray'ani تمام كل المكارم من سواك هارية أما المعير فأنت مالك الثاني وأنت مخصوص من غير مصدام من الكرام ذوي القربى والإحسان تمام نفاقك حق الحق والأقرق ولا في حق يهبك عقيق تمام يا محمد دمني يمك المصطفى تمام نفاقك حق الحق والحق حق ولا حق في حق يهبك عقيق تمام هو الصادق المصدوق لا عبد مثله هو القادم المختار من رسل ربي سمعنا هو الصافي المبدوع من بين اسمه هو السابق الأحيار في أمر بي Makiyu ñu bëgg barkilu ci tasjidul maaba sama moo gën a bëgg ñëpp yonent bi ndax dafa takk mu nekkoon benn bayit Babacar benn bayit bi asmaaullahi wa sifaati yëpp ñu ngi ko tënk ci benn bayit bi ma wax la benn bayit bi asmaaullahi wa sifaati li yàlla tudd yëpp juróom-ñeent fukki tur la ak juróom-ñeent moom ci boppam la Sidi ñu doon tënk ci benn bayit bi soo ko xoolee mu jox la Allah li mu Allah lay benn bayit bi jox te turu yàlla yëpp soo ci tuddee Allah matal nga tur yëpp kenn du Sidi Hadj Omar Ndaw ma wax la benn bayit bi di tax Sidi Hadj Omar Ndaw wokkotee ko ba ci kanam sanaa ko tey daa ko leeral waaye xam naa du ma ci sori ay bayit la ay firi ngeen bànneex xel ci seen xol ba di leen ceer bi yar bi màkk yu faaqaqa تمام نفاقك demal فاقك soo maam Seydi Hadji Omar Ndaw bayit yi Basiiru تمام نفاقك yéen ñi nga xam ne man ngeen a compte تمام نفاقك bayit bi màkk yu juróom-ñeenti xam lonku moo ci nekk ak juróom-ñeenti xaaf yéen may dégg juróom-ñeenti xam lonku moo ci nekk ak juróom-ñeenti xaaf waxuma xaaf yi ñu indi xaame de compte li may wax Babacar juróom-ñeent mooy lan 9 nga jëlaat juróom-ñeent muy lan 9 ñaari 9 soo ko taxawalee lu ngay jox yaa may dégg déedéet dama ne la 9 ñaari 9 nga leeral la ko ñaata la waaye loolu ngeen ko jàngee 99 ngeen ko jàngee yaa may dégg fi may waxee 99 la yàlla tudd benn ba dañ ko nëbb gaa yi xañ na gaa yi xam nañ ko ñu ko dugal seen poos ay ba ñoo ñaan de
Adam yéen yàlla dimbali ma ne bayit bi juróom-ñeenti àllonku la ak juróom-ñeenti xaar ñaari juróom-ñeent su nee da nga ko leerale 99 da lay jox muy li yàlla tudd juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ñaari 9 soo ko juutalee lu lay jox 66 mu jox la li mu Allah kenn du Seydi Hadji Omar Ndaw kon Seydi Hadji Omar Ndaw Basiru andi na la asmaaullahi wa sifaati béy bi mu laxasi turu yàlla mu mag yi ngay nëbb rawatina turu Allah moo tax mu def ko ñi mu ta jàll ndax kan la Hadji Omar Ndaw wax béy bi soo ko firee jox ko yàlla mu jël soo ko firee jox ko rasulaay mu jël soo ko firee jox ko mbindeef yëpp mu jël waaye nit ñi ngay wax yonent bi ndax moom la ko saraxaay yaa baax maam. kaddu Seydi Hadji Omar Ndaw mag yi sa maam ne faaqa sa maam nee na faaqa ma firi la ko ñaata ba benn bi faaqa dëggu na xaqal xaqi yàlla wal xaqu dëgg xaqoo yàlla rek ko moom Bachir wala xaqa déet benn xeeti dëgg fi xaqin ci dëgg yahiqu yayiqu de yelloo xaqi ka xaqi ni ki dëgg gi yàlla dëgg rasulullah la kaaf gi arafu tasbiya la ma joxal la beneen firi demal sama am nee na fa xaqaqa faaqa dëggal na xaqal xaqi xaqi dëgg yi moo dëggal wal xaqu wala xaqu dëgg màkki xaqoo xaqoo yàlla rek ko dëggoo te moo ko moom wala xaqa wala xaq de dëgg fi xaqin fi xaqin ci dëgg yahiqu yayiqu de yelloo ka xaqi ka xaqi ni ki dëgg gi yàlla dëggalee rasulullah kan lañ dëggal huwa huwa sadiqul masduq turam bi dafa am Saadix Ibrahima Saadix mooy rasulullah dafa amit masduq dañ koy tuddee Abu Bakrin mooy yonent bi la dafa andi ismu faayil andi ismu mafoon yonent bi nangu na loolu ndax turam yi am na ci yoo xam ne dañ koy tëgg ismu mafoon am na yoo xam ne dañ koy tëgg ismu faayil ndax nekk na Hamidu mooy kan ismu faayil mu nekk bu jabaa ismu mafoon kon bu ne Saadix na masduq toujours nga dégg firikat yi ne masduq mooy Abu Bakri ay na wuyul Abu Bakri yonent bi laa wax nañ baqal loolu huwa maki huwa sadiqul masduq baat yi ma la wax léegi dëgg ko Abu Bakri xajut ci juróom-ñeenti àlloo koy juróom-ñeenti xaam yi Abu Bakri xajut foofu xeggu fa ki moom juróom-ñeenti yooyu mooy seydal xaam yi salaay salaam sama nee na huwa sadiqul masduq mu ne huwa kii maay tagg al sadiqu mooy aji dëggu ji al masduq mooy kuñ dëggal ki ko dëggal mooy yàlla laa abda mislu waaye nañ ko Abu Bakri mi ñooy yor masduq dégg nga boobu xoolee béy bu njëkk bi nga xam ne masduq ki ko moom mooy yàlla moo dëggal ki dëgg ki te mooy rasulullah sama nee na laa abda mislu soo maam ne laa te de xeeti jaam bis loo dem mel ni rasulullah ci kem huwa alqatimul muxtaaru soo maam ne huwa kooku alqatimu kay alxaatimu mooy aji matt léegi mooy ki kaste almuxtaaru almuxtaaru mooy ki tànn min rusli rabbi ci yonente borom bi ki ci tànn mooy seydul xaw mi makki yonente bi laata muy ñëw yàlla am na ñu waxloo am na ñun jox te waxloowul leen waaye kim tànn gën a ko ci lim bindi mooy yonente bi moo tax soo maam ne mooy xam mu mooy xawsu képp ko am moo la xet li xawsun qiyaasun xaysun qiyaasun car loolu ma koron ba xamimun xayru mun xatam wa ni'matullahi barsaqun li multanimi kooku xetli ko am xetli moo la xetli xawsun qiyaasun ñaari xawsun ak qiyaasun benn bu ne xaysun qiyaasun benn bu ne ci xaysun ak qiyaasun bokkuñ firi te bokku nañ lafsu waaye bokkuñ maanaam xaysun taw lay firi xaysun danay firi bi maanaam xetli qiyaasun di firi taw boo xoolee lam ci teg nga xam ne qiyaasun gi taw lay firi te
kenn du si rajo woon doo taw la boo xam ne du dagg mukk fépp la motale moom Seydi Wujudi dama nee na huwa saafiu al-mabdu min bayni ismi huwa ki may tagg muy rasulullahi as-saafiu mooy aji rammu ji al-mabdu mooy aji tàmbali ji mooy njëkk a rammu min bayni ismi ci diggante kuréelam ya te mooy yonent yi xam nga yonent bi yàlla ko jox pouvoir mu jox benn yonent lépp rek yàlla yonent bi la ciy jiital salaay salaam yawmal qiyaam bu taxawee ba jaam yi yàlla dajale ñëpp am na ci waaraatekat yi nga xam ne nag dañ soxot da ngay dégg ñu ne dañ ñotti jant bi ba am na ñoo xam ne dañ feey ci seen ñàkk wa dëgg la de mooy leen yàlla seet mooy leen ko yawmal qiyaam bu taxawee am na ñoo xam ne dañ lox ba seen tànk yi daay mujj am ndax dañ ñotti jant bi loo xam ne lim na yéesee wax nañ ne am na ci koo xam ne jant bi dana la jegee lu mat meetar xoolal jant bi fam ne lépp bëgg ci asamaaw becc fii yi daal ñu am ñu yor ay wantaay wala ñuy taal ay wantaay téer naa tàngoor bu ñu bëgg a rey bu ñu jotee nga tiim foo jëm am na si ñoo xam ne seen roo yi dana baax ba duñ xam fu ñu ne moo tax yàlla tara naasum sarar wa jaatiyatun bima bihim min awaani qusraani yawma rijaalun yuqaati'uuna niswatun yawma yasiibu ka sayqi kullu wildaani nafsi nafsi yawma qaaluu subhaanaka wajjahtu amri ilayka xayra adnaani alayka mu'tamidan ilayka multaji'an yaa saafi'a as-saafi'iina inda tayyaani lu mat a bàyyi xel keroog bis ba kañ njëkk a rammu mooy Seydil Wujudi Alaaji Wa Ndaw ne ne bis boobu da nga gis ci nit ñi dañuy mel ni ganaar gu boobu seen nen bis boobu da nga gis koo xam ne dana taxaw du mën a taxaw da nga gis koo xam ne sax dana nen nit ku nen bis boobu da nga ko gis yaa ko jubali rek nga koy indi nag incha allah monsieur waaye ñun duñ ci bopp si daañu wane ne bis boobu nafsi nafsi yow ma qaala subhaahu fa wattu amri ilayka xayru adnaani alayka mu'tamidan ilayka multaji'an yaa saafi'a as-saafi'iina inda tayyaani nee na bis boobu bu taxawee man sama biir yëpp maa ngi koy jooyatal yonent bi salaay salaam Babacar ñu Alaaji Wa Ndaw boobaa ci gannaawam la nee ne te nee na képp koo xam ne sama taalibe nga laay gaa yi di yëg ëllëg doo ko yëg wala isaaba wala lawmun wala xadabun wala uqobaati yaa bàyyi si Allah wala bukaa wala waylun wala qasr wala dawaay yaa bàyyi si Allah wala qumula wala qisyun wala hasanun wala maqaafaat yaa bàyyi si Allah nee na bis boobu ñëpp buñ dekkee wala isaaba Mbàkke wala isaaba yow yàlla bis boobu man ak ñi ma àndat mu ngi ca doxlu du yow fu mooy takkati nga ci kaw demal ci buntu bàyyi wala isaaba mu ne ko wala bis boobu wala isaaba buñ ma isaab man ak ñi ma àndat wala lawmun buñ ñu yett ñëw ñu ne ay yéen a ñàkk jom yéen a def li buñ ca bokk wala qadamun wala xadabun bis boobu bu ñu mere wala uqobaati bis boobu bu ñu mbugal yaa bàyyi si Allah yaa bàyyi si yow mi dekkal yaxi nabi sama am nee na wala bukaa mu ne bis boobu wala bukaa bu ñu jooy wala waylun bis bi bu ñu mbugal wala xasarun bu ñu perta wala dawaaya ay yàlla wala dawaaya yàlla bu ñu yaa bàyyi si Allah yow mi nga xam ne yaay dekkal yaxi nabi sama am nee na wala xumoona bis boobu bu ñu ngurum tulu wala qisyun bu ñu tiit wala asanun bu ñu jàq wala maqaafaati yàlla bis boobu bu ñu am gàcc yaa bàyyi si Allah yaa bàyyi si yow mi dekkal yaxi nabi wala halaka bis boobu bu ñu halaku wala maqtun bis boobu bu ñu jëppi wala wajalun bis boobu bu ñu jàq wala fadiyaati bis boobu bu ñu am gàcc yaa bàyyi si Allah
yaxi nabi dama ne la nax nu duyoo lii may ñaan man si dama ne ñu magal Mustafa nax nu duyoo dama daw ne lii may ñaan alaaji nax nu duyoo man la ak ñi ma àndal nax nu duyoo man la ak ñi ma àndal waa baabun ñun duyoo fa ay gan lañ waa baabun ay soppe lañ ila samadin ñu ngi jëm ci yàlla maxsil maqaama waaye nag jëm gi ñu ngi ànd ak rasulullah yaa baay si yow mi yàlla tekkal yaxi nabi jillun kooku soppe la abibun xarit la ak soppe la najiyun moo deewaale woon tayrun mooy aji laab ja alamun mooy kiñ xam xayru xalaay moo gën ci li nga bind yow yàlla yaa baay si yàlla yow mi tekkal yaay fu na wutun kooku soppe la kalimun moo waxante wala yàlla makinun mooy ki am talaja xayru mustamin loolu rek la ñëw ci kenn moom rasul yawmal qiyaamati keroog ci bis ba ci yomal yaa baay si yow mi yàlla tekkal yaxi nabi tamamen akmil ulumi waaye yàlla matalal sama akmil xam-xam salami matalal sama jàmm man si daa jama wa ahmari ak sama dund muhammadatan moom maa aji dundee xayrul ibadati ci jaamu yàlla yaa baay si yow mi yàlla tekkal yaxi nabi akmil ulumi matalal sama xam-xam wa anwari matalal sama leer musakkiratan mbir moom maa aji fàttali ko haqqa jalalik tëgg sa feeñ gi yaa baay si yàlla yow mi tekkal yaxi nabi akmil futooyi dellu ca téere ba màkk yu wa asrari muallimatan dellu ci téere tamamen wasafiul mabdu mu ne huwa rasulullah saafiya mooy aji ramu ji المبدو mooy aji tàmbali ji من بين ci اثنين diggante yonente yi huwa rasulullah السابق الأخيار ramu googu assaabiqu mooy aji jiitu ramu ga axyaara tànneef yi في أمر بي loolu mu ngi xamee ci mbiru soppeem ba te mooy yàlla هو الكامل المفتاح ne ni yéen ñëpp ñu mag rasulullah الذي جمعك المصطفى salaam yonente bi هو الكامل المفتاح xam nga lu leen wax di nga loxo ku ko am sëñ Ibrahima da koy wax de xanaa xamoo ne ku amee loxo ci ngeen di méttee ku fi mos a am loxo da nga nelaw guddi wala àll bi ngay topp di lan fooy fooye wala xanaa xamoo ne yonente bi suñ koy tudd soo motusee yow mii motusi xaq mi nga motusee ba am mi des yi loxo doo ko am ku motusi laa wax ku motusee benn loxo sa beneen bu amee yaa ko teg sa bopp ah زمان هو الكامل المفتاح soo moom ne ki may tagg huwa moom alkaamil moom aji mag ji المفتاح mooy ki nga xam ne moom dañ koo gënal من بين رسلي moom dafa mag ñu gënal ko ci diggante yonente yi هو الممطر ki الأنوار may tagg huwa moom almutiru mooy aji taw lan waari leer yi من فيض سري la mooy taw leeree mu ngi tuddee mu ngi tukkee ci secret boppam ba هو الموصل الأحكام alaaji ma ndaw ne ki may tagg almusiru mooy aji jokkale ahkaama ati yi من فصل ci سرعي fasale sariya من الله sariya bi nga xam ne mu ngi tukkee ci yàlla في التول yàlla may borom ak kattan nga العظيم xam ne mooy aji wattu لقلبي yàlla xolu yonente bi هو الماجد الداني tagg rasulullah لقد جمعك المصطفى salaay salaam makkiyu هو الماجد الباني huwa ki may tagg makkiyu الماجد mooy aji tedd ji الباني mooy tabax أصول bi soola ma مجالد caatati mooy cosaan ak tedd ngay من الدين dina diina laalu lu diina la والإسلام islam it ca la bokk waan yéemu naa للمجد yombi naa li ma ci tedd gi rasulullah tedd والآمد المذكور ñu tagg rasul قبل برية soo maam la huwa ki may tagg الحامد mooy aji sant yàlla المذكور mooy ki ñuy sant قبل برية moo sant yàlla moom la yàlla sant xam na bëri yëpp fekk mi neef هو dégg nga rajo man la yonent bi mooy ki sant yàlla tax mu doon lu moomu أولى أمته xayra muxtaar خير مستهام kenn du si rajo man ndaw sëñ bi yonent bi salaay sallam moom la yàlla njëkk gërëm njëkk koy sant waaye yonent bi salaay sallam soo maam ne dama والحامد المذكور mooy aji sant yàlla kii قبل برية moom la yàlla sant njëkk mi neef yàlla yi هو الساكر huwa rasulullah saakiru mooy aji sant gi المحمود mooy ki ñooy sant it في يوم بسيط kenn du si dekkal ba
هو الفاضل المفتال aji won do ne ki may wax huwa mo al fadil moy aji gën ji المفتال moy kiñ gëral لم يأتي la مثله ko xam ne lam yaati du dikki te du masa am mislo képp ku mel ni moom ولا مثله wala mislo de kam يخفو ya foo da kancu وان waali yemuna لفضلي waali yemuna li falli ngir kër gi gën mooy rasulullah تمام لنا هو الجامع الماء rasulullah هو الجامع الماء soo maam ne huwa ki ñuy tagg al jaami mooy aji boole ji الماء mooy aji faar لكفر ñeel kéeféeri وظلمة moo faar la dem مبيدا mu ngi muy aji rey لكفار ñeel kéeféeri ببيد jaati ji weex li at lii dafay rey ngir mandu waa rey la ngir soxam تمام وكان حبيب عابدا لحبيبي alaaji ma doon ne ma woo la rasulullah Mbàkke وكان الحبيب mu ne wa kaana nekk na moom rasulullah الحبيب alhabibu da soppe عابدا xaabida daa ji jaamu لحبيبي jaabi bi ñeel soppe ba te mooy yàlla وكل وجود wakkulu joodin bépp koo xam ne dañ la xamal في الكتاب ñu ngi la nëbb yow ki ñu xamal بعلمي ci xam-xamu rasulullah لقد كان عبد الله soo maa nee na laqad عبد قبله nee na laqad sa dëgg màgg alaaji ma doon nee na yow mii déglu ma wax la لقد كان laqad sa dëgg kaana nekk na عبد الله moom yonent bi da Abdallah nekk jaamu yàlla لا عبد la abde dee jaam قبله dañ njëkk rasulullah jaam وكل عبيد bépp jaamu تابعون aji topp la yéen bi لخلقه defam yàlla bi te mooy rasulullah تمام وقد كان مخلوقا def leen ni ñu màgg rasulullah وقد كان مخلوقا bàyyi ni nga yonent bi tax ñu bindi la وقد كان مخلوقا moo saako yonent bi tax ñu bindi la وقد كان مخلوقا Babacar yonent bi tax ñu bindi la وقد كان مخلوقا sëñ Ibrahima sa maam ne yonent bi tax ñu bindi la ndaw وقد كان مخلوقا nee na ma waxul leer la kat sa dëgg kaana nekk na moom rasulullah مخلوقا ndax loo xam ne ku ñu bindi لرب waaye dañ ko bindi moom rasulullah ngir yàlla موحد moom yàlla mi nga xam ne dafa def mu waadin تمام موحد def ko ismu maf'ul def ko ismu faa'il تمام وكل البرايا waaye képp ku ñu bindi bi mën ak lu mën a doon moo xam bay la moo xam malaaka la moo xam jamaa tax la ñu ngi la bindi ngir rasulullah لياسين عبدي innal wara kullaha لساتي خلقت والشباب وجدت لساتي مناني akrim bi man أكرم بمن خلق روح ليحفظه محمد علم الدين والإحسان soo maam nee na dañ bindi rasulullah mag yiw ومبلغ العلم في أنه بصر وأنه ساد كل خلق رحمن mu ne dañ يا bindi محمد الباري ولم تعرف دائمة يا أكرم الرسل يا صفوة أناني يا سبب الخلق في وجه وفي نعم يا خير الأغيار والهداة الأغيار Seydi Laaji ma naw ne dañ bindi yónnent bi salaay salaam yàlla daf ko bindi ngir boppam bindi moom yàlla lépp lu bindi ngir yónnent bi ñu ko ngeen tàggat di nga poto bii yónnent bi tax ñu bindi te nit lépp lu mu def yónnent bi la nit bu ne nii defar nii boo ko xoolee yónnent bi nit lépp lu mën yónnent bi la soo demee ci yàqu saada da nga dégg mu ne wa arshun wa kursiyun wa jinaanun wa daratun wa lawun wa amlaakun usul awaayili wala nga ne wa sabu samawaati wa addiina misliha bi anwaari mansuuri ولين المفاضل lii na mafaasili laa soxla xam nga doomu aadama bi ñu bindee ni poto bii la mel ba Chine manut dara manut def benn effort ngeen dama wala de moom français bi déggu man bëgg bal karaax man yàq man dara waaye leeru yonent bi lañ toqal ci doomu aadama mu mën lu ne kenn du yonent bi sama من حبيب soo maam ne rasulullah soppe la نجي yonent bi moo defoon isra wal mi'raj وصفي xam nga ñaata laa ma ba ma def isra wal mi'raj juróom fukki at ak ñaar ñeent fukki at ci lañ jox rasulullah yi risaala
ci fanweeri atam salaay salaam ak juróom benn weeram ak juróom ñeenti atam yonent bi di gis lu ne ca fan ca xurwam daan wettili ko lu tax afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat wa ilal samaa'i kayfa rufi'at wa ilal jibaali kayfa nusibat wa ilal ardi kayfa sutiyat fa shakka innamaa anta lasta alayhim bi musaytir loolu yëpp dafa kalaat lépp leer na soo moom ne comme yonent bi mooy naji yu ca fukki at am ñaar ci gannaaw ñeent fukki at mu jàll juróom fukki at ak ñaar li sabab mu dem mu tëjee foofu mooy taba lanaati wa samaa'u bi ahmadin li qadwin wa naasin wa jami al manasili xam nga lu sabab loolu màkki suuf dafa taxaw fëgg dënnam ne ana afdalu minki yaa samaaw si bu yaatu la ma gàttal rek mu ne ko asamaaw maa la gën asamaaw ne ko loo ma gënee suuf ndamu ne ko dëkk yi garab yi doj yi yëpp sama kaw la ko yàlla laal asamaaw it ne ko yow it afdalu minki yaa suuf yow it maa la gën suuf ne ko asamaaw yow it loo ma gënee mu ne ko jant bi weer wi biddew yi fii ya sama kaw lañ ko def suuf ne ko yow it maa la gën ndax yàlla mu ngi teg ci sama kaw néeg boo xam ne daf ne néeg bi man maa ko moom néegam la muy barki lay arab xan mu jot wala bis bu ne ay nabiyulaay yoo xam ne faddu nañ ak ay waliw yoo xam ne ñu ngi fi ñooy wër néeg bi ay millions yi nit kon maa la gën asamaaw ne ko déet seydi lawaliina Makki yow gënoo ma seydi lawaliina wal aaxiriina jol Makka yaa leen gën mu ne ko mari sama kaw ñu ci teg benn kaabatu bu ñuy wax baytil mahmuur seydi lawaliina wal aaxiriina jol Makka yaa leen gën surna bu ne ñeent fukki junni ci ay malaaka dañ ma wër te buñ demee malaaka yooyu bu ñu demee yeneen ñoo ñëwaat du bokk ñu wër dem kon yow doo ma gënee sayyidina walina wal aaxiriina jol Makka moo leen gën daf leen di ñu màgg Rasulullah sayyidina walina wal aaxiriina jol Makka yaa leen gën suuf ne ko maa la gën sayyidil mursaliina wal habibi rabbil aalamiina watane fiya man maa la gën ndax ki tax ñu bind la tax ñu bind ma muy sayyidil qawmi sama kaw ci lay daagu tey moom bu génnee jamono man suuf la ñuy xar dugal la ci sayyidil awwaliina wal aaxiriina jol Makka yaa leen gën asamaaw amul loolu asamaaw yonent bi doxul ci kawam asamaaw yonent bi duñ xar suuf dugal ko ci kaw asamaaw dëgg loolu du dëgg kay sayyidil awwaliina wal aaxiriina jol Makka moo leen gën asamaaw lottu na ci lan la war a toog di suuf asamaaw commencé doy Makka sayyidil awwaliina wal aaxiriina jol Makka yaa leen gën naan ko yaa ilaahi yàlla xetilil ma dama doon xuloo suuf ba may xuloo suuf lottu ma ci ay wax ba mënatuma koy tontu sayyidil awwaliina wal aaxiriina jol Makka moo leen gën yàlla ne ko ana Jibril kaay mu yónni la demal sayyidil awwaliina wal aaxiriina jol Makka yaa leen gën waaw wax nañ ne Jibril ñu ko fekk ci gàngu naar ga ñu ne ko sa borom la soxla Jibril jóg ne cëng nga ne lan la sama borom mu ne ko dama bëgg nga dem aljana da nga fekk ay naaru góor yëpp nag alburaan la ñu tudd Jibril ne ba ma ñëwee ba foofu maa ko fekk ñeent fukki junni ci alburaan sayyidil awwaliina wal aaxiriina jol Makka moo leen maa ngi fekk benn alburaan ñeent fukki junni alburaan la Jibril fekk biir aljana benn alburaan bu ne bas ñu ngi ci bindi ismu Muhammad ñu ngi ci bindi Muhammad ibn Abdallah sayyidil awwaliina wal aaxiriina jol Makka yaa leen gën Jibril nee na maa ngi fekk benn alburaan bu ngi sëgg ci bind garabu dégg sayyidil awwaliina mu ne ko depuis ba ma yàlla bindee jiiram ñeent fukki junni at maa ngi sëgg fii di jooy mu ne ko lu tax mu ne ko damaa dégg ismu Muhammad mu toq sama xol bi mënatuma nelaw mënatuma lekk xamatuma lu may tëddee
sayyidil awwalina wal akhirina jol Makka yaa leen gën. Jibril nag ko kon Albourakh yow xañ na yow mii laa war a yóbbu dinaa bàyyi ñeent fukki junni yi dinaa la yóbbu yow ci sa bopp ñu dem ci kooka mu war la nga gis ko mu am lu mu la warul. sama am nee na wasul qadibi ala Buraaqa min aramin kay tadru ruslu wal arwaahu fil arami kiiw alal loolu lu wax na ci kenn si dara Babacar Jibril dem na Albourakh dal di ko defal laab defal ko teg Jibril ñëwal bu na ci xanaa loolu rëy la de Jibril ni mu rëyee wax nañ ne am na ñetti téeméeri mbagg am na ñu ne juróom benn téeméer te benn bu ne bu ko defee nii ci àddina bi mu daj te Jibril yonente bi lu mu di ñett yoon la mas a gis Jibril ci ni ko yàlla bindee gis na ko nag limam ñaar fukki junne yoon ak ñeenti junne yoon gars yi di ko tënkee limu kaddu keef lan la kaddun xarfan keef yaa ko yéen a ma dàq jaay ndox fuuf maa ngi kaddu xam xaj keef ñaata la sëñ bi 20 teer ñaata la muy lan ñaar fukk ak ñeent ci ay junne la yonent bi gis Jibril waaye ñett yoon la ko gis ci ni ko yàlla bindee xam nga bu ko gisaan nan lay Jibril mel benn góor bu rafet ki ñëw bex yar kan bi yëpp melokaan bi mu amee melokaan rafet la su naan Jibril ñëw ci yonent bi taar boobu lay indaale ne lii moom la ñëw da wax ak moom buy commencé wax ak moom rek karu bopp yonent bi taxaw mu xam ne Jibril lay waxal mu xam ne ki may wax duutu nit Jibril dal di war Albourakh fan la jëm min al haram Makkatul Mukarrama ila al haram fu mu bàyyee ko min al jannati ila al haram mu war ko jëm Makk xam nga fan la ko yonent bi mu ngi tëdd bàyyi na Safa ak Marwa mu ne ko yonent bi comme joxal nelaw rek nga mat wa rabbuka laa yanaam kooku laa taxuzu sinatun wa laa nawm mooy yàlla de subhaanahu wa taala mu ne ko jógal sa borom moo la soxla yonent bi tiit ñàkk keroog yonent bi gis na Jibril te na ko yàlla bindee mu tee loxoom bi génn moom ba ci buntu Kaaba gi mu ne ko ñu dem yéegal Albourakh daw na ko du ma war Muhammad du ma war xanaa mu warul ma li ma soxla mu soog may war mu ne ko lum soxla mu ne ko naan nekk daabe aljina ëllëg yonent bi ne ko yow ci àddina lañ la bindi mu ne ko la dal Aadama dal Hawa laa bañ mu ne ci ma bañ leen bindee aljina lañ leen sànni nañ leen ci suuf ba fi ne doomu Aadama yaa ngi lorot na ma warul aljana ba képp ku mel ni man Albourakh ëllëg yow ma xiyaam bokk ci dama aljana soo nangoo loolu rek war na yonent bi ne ko warul naa ko Jibril yéeg yonent bi yéeg fan lañ jëm ak kiiw Baytul Maqdis mu ngi guddi de rek yëngutu kat yaa fi nañ leen ba ngeen yëngutu man ta jeex lu duuf ci nag wi loolu ji ci li day xap ñaam kon su ko defee xiste bi dafa yaatu li tax sax ñu firi ko pour ngeen dégg bëgg ngeen kontaan rek waaye benn bëyit bu ne Bachir maa lay dégg benn bëyit bu ne ma ne ko sara mu doy gàmm gars yi ay borom xam-xam lañ benn bëyit bu ne mën nañ ko sara mu doy gàmm xam nga boo laalee foofu bala ngaa ñëw ci waqat faara qarruha laata ngaa yegg ci foofa la xew ca baytul maqdis ba njëggee baytul maqdis am na ay garab yu fa taxaw xam nga garab yi lan la démb yonent bu ne yaa ngi yeewu sa mooti fas kenn ku ne yaa ngi jël sa mooti fas yeewu ko ci benn garabu démb yonent bi ne cëpp
alburaan cëpp bi maanaa mboolem gàtt yonent yooyu muy fas ya séene Jibril téye loxoom bi ñoo di ko fan la ko jëmal ci minbar ba ñan la fa fekk soo demee ca buntu baata Seydi Hadji Omar Ndaw ne ba mu fekkee gaa yi Jibril ci boppam dafa jàpp jàngal yonent bi na ko jàpp bañ pare mu ko demal ci kanam fa kabbara wudu tamjiidan yujaawibu a'yaara xalqika yaa baatul yaa Allah kabbara wudu tamjiidan yujaawibu a'yaara xalqika yaa baatul yaa kon su ko defee gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp ñu bañ yëngatkat yi ku mel ni Basirou Touré Mor Sakho mu ngi fi ñoom it ñu mos si balaay fajar gi jóg pare daam nga mosaat ci wàq bi ñu tëjee ko ñu ba ko déwén ndax li nga ci dënd bi ngeen bëgg koy dégg xajul fi muñ toogoon ba déwén jéeg bi fee wax ko tas rek wala Pape bi tee wala Fari du ko fekkee yàlla gërëm yàlla nangu ñu lépp fa tabaarakallaa foo woon nañu lii duñ ko mën sax ndax Fari dañu sonn de sëñ bi sëñ baa ngee tas maa ngee tas bañ a ci file da tas yàlla yàgg a tas saa ku lañu amee rek ak bëgg ngeen kontaan bëgg it ngeen jàpp gàmmu gi fii seen texe ci la ne tey ak ëllëg ku tardé nag ñi ngay def rek waaye ku bëgg a dem ñii ngay def mbir mi li bay mu taxaw waxoon tànki kanam la amee xamul tànki gannaaw ku yéex na ci gannaaw nga jëm na ngeen baqal loolu na ngeen jàpp daayira bi jàpp gàmmu bi déwén dina ëpp li le waxoon naa leen ne sox bu xamee ci liñ ko asafoon la buñ nangooti asaf programme heure boo ko ajee rek ëllëg bu ñëwee du la neexati gàmmu gi dañ ko dégg àddina bi yëpp dañ ko dégg dëkk bi nit ñi dañ ko xam te gàmmu gee koy waral nag yéen a koy def dëkk bi nit ñi dañ ko dégg leer dana fi dugg jàmm dana fi am li ngeen fi bëgg dana am te nag gàmmu gi ci lay sax boobu loolu maa ko ñaan teg ko ci li jaaba Seydi Basir te yàlla dana ma ko may sëñ bi mos ñoo toog gàmmu ñaan yàlla bu yàlla nangu gàmmu gi bëgg naa mu dëgër bëgg naa liñ bëgg ci gàmmu yi nga xam ne ñu fay dem lu raw foofu xam fi de loolu yéen a ko yàlla def waaye nag xol moo cee jiitu xol bu dëggur gëmu dara mënoo ko ñaanal mu sotti seen xol yi feen ko yaatal xam ne kenn li ngeen bëgg muy Seydi Hadji Omar Ndaw alaaji moom léppam yàlla la neen ko def ci loolu ngeen bind seen gannaaw gi laa ubaali yàlla rek bu leen faale nit ku yàlla bind ku dul yàlla ngeen am teggin ci nit ñi te yaru xam fi ngeen a teg seen tànk comme ni sëñ bi wax doo dem ci dëkk mukk dégg fa ñu ne taalibe Alaaji Omar Ndaw moo xatal dëkk bi manta ne ndax ba mooy ñaan yàlla fa ko ñaan ngeen yaru wante xinaa saajidiina hawliyaa ulama xoral masaabiya tànnal moom nuun kooku rëy gim rëy gi du rëy yaram yéen ñëpp Alaaji Omar Ndaw moo la njaboote rëy gim rëy du rëy yaram uniquement moom nit bi la tànn nañu saajidiina nañ ci sujjoot hawliyaa kuréel bi ak sama njaboot gi nañ nekk ay waliw lu fi teg xoral masaabiya gox boo dem am na njiitukaay koo xamante làmp la te ci moom la faaxe ko loolu bëri na ci mbooloo mi su ngeen bëggee loolu samp nag day na jàpp gàmmu gi te yàlla tax su ngeen ko jàppee mu dem su ngeen ko jàpp na lu dem kenn mënta ñaan loolu nit lu mu deful effort mënta jàll kon su ko defee Basirou Mor Sakho Basirou yéen ñaar nag yéen a xool li ngeen a def na nit ñi bëgg kenn ku ne ci yéen ñaar tàggatu yonent bi kii taggu yonent bi la kii tagg Alaaji Omar ndegam ci yonent bi laa jógee kon ak xorom ko su paree ñu jox Modou wala Modou jël wax ñu ko Alaaji Omar Ndaw su paree nga jël na tànt bi saf nag sëñ bi Alaaji Omar tey fas mooy na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN Sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay